lam yabdu mithlul Mustafa Muhammadi. bokki jullit yi bokki taalibe yi Serigne Touba yi buntu tawféex bu yaatu ubbiku na tey jii ci ndimbalal Cheikhul Khadim ak ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides. loolu mooy lan ci diggante al Mouridiya ak as-Samadiyya di jataay bu tedd bu ñu ànd tuddee ko diwaanul Mouridi. di jataay boo xam ne nag dafa fekk si itte ji Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci fexe bokki taalibe yépp gën a dund gën a xam sëriñ bi. ñu di ko amal weer wu ne ci teewaayu ay borom xam-xam ku mel ni Serigne Makhtar Kébé di ko ànd ak yeneen boroomi xam-xam ñu di ci soññante ak di ci fàttalante lan mooy ak taalibe di ci doore itam lenn ci njàngali Serigne Touba ak dénkaaneem di ko ci boole ngir ñu gën koo mën a fàggu naka noonu itam muy jataay bu ñuy firi ci làkku français anglais ba mu gën a yaatu weer wu ne ñu di ko ci amal bu njëkk bi ñu di ko doore dibéer yi ñu jëm fukki waxtu ci guddi muy 22h ci seen télévision Al Mouridiyyah ak As-Samadiyya.